na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk dund nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko tey ñëw naa fan yaa doon ñëw. baax na yàlla ñëw baax na si. mais tey nag lu am solo may kat. yaa ngi fàttali ko man nga doon wax Junior dafa mën a présenté Papi. ah ok Papi. d'autres fois maa ngi koy wax sax waaye danga ma ko xamoo ko amoo sens nag ay boo ko xamoon. j'aurais préféré 1000 fois ñàkk sens nga xam Papi bi. dangay foofu. yow koo xamul noo koy kiiwee. xam nga yow da nga ëpp doo mbaay ma wax yow Papi ma xam ko bu baax xam naa Papi délinquant la coupable ñeenti see yëpp boole na ko criminel. dangay foofu gawma lool. xam nga ma waxantu ñaata. yii jànq gawma lool est-ce que jaawali woo ko. yow xam naa Papi bi ma lay wax man xam naa Papi xaritu Junior. waaw xaritu Junior ak David. moom la ma dem ko mu présenté ma ko ma romb leen ndànk dem Papi xam naa ko. tamit lu bari ma daf maa woo te waxaatoo tamit dara lu ci jëm te instant yi nii tamit dafa jot ma fa soxla te majeur la. Junior xam naa ni wax jooju yitteel na la trop te bëgg nga ko trop aussi gisoo woon nga patiente ba ci kanam tuuti. loolu boo ma ko defloo day mer ci man ndax instant yi nii gone la te tamit damaa toll ci sama digg doole am na tamit yu bari yoo xam ne man instant yi nii man daf maa war fas soxna daf maa war kër lépp yu ci bari ci mbirum góor daf maa war. xam nga lu taxoon ma ne la pour nga xaar tuuti. foo ko xamee. sama ex la woon. yow mi Papi sama ex la woon dañ doon génn xam naa waxuma la ko woon sax de. yow ko ni ngay ama bari duma leen xam. Papi daal sama ex la woon ñuy génn ndeysaan xam nga rek damaa ñeme mbëggeel di bëgganteeg moom gone gi mu kilim nag dafa cool mais mu jékki-jékki trahir ma sama benn xarit sama meilleur ami mu génn moom ma bàyyi ko. tu sais que bi mu génnee prison yàggul. kan Papi def na 8 ans de prison. waaw ngi xulleeku ne. Adama tiddi. def na 8 ans ci viol mineur. est-ce que Papi jaawale woo ko. fii gis nga ni mu demee man bëgguma nga war a fas soxna kenn di la ci jàppale te bu ma sañoon nga xaar ba taxaw bi mooy nga am alal joo xamante ni si yow yaa ko moomal sa bopp nga soog a fas soxna parce que gis nga fii nu mu demee sa alal ak sama alal ñu ngi ci bëgguma laa buux dama bëgg boo demee ba tool ci nga jël sa alal nga takk sa jabar bopp loolu rek laa di bañ a. loolu sax bëgg naa sax ñuy waxtaan ci ndax boo seetloo dëgg la sax ndax boo seetloo place bi daanaka maa yow ñoo ko bokk mais tamit ndax man bokk su ma sañoon man bu weer bi deewee ba ñu toog ba xool affaire bi lépp bëgg naa kenn ku si nekk tamit mu jël lim moom ndax instant yi fi nekk nii bugguma man tey ji di jël tamit sa xaalis di si def ndaka sudul noonu te àdduna dafa gudd tànk nit ku nekk ak na ngay def pour bëgg a baax te instant yi fi nekk nii xaalis man bëgg naa kenn ku si nekk mu jël lu moom te àdduna dafa gudd tànk te bëgguma tamit mun may jël sa xaalis di ko def ndaka sudul noonu. bu baax sama Papi ngay teg nii de. yaa ko moom. waaw loolu dama koy dox nduruwuma loolu de carrément. kon yow Papi boobu nga ma doon wax. moom laa doon présenté naa la dama koo gis rek bëgg ko.
dawal ca ba ngay ami tànk baaxul biir baaxul biti lu leer laa la wax te xam naa papi du sama xarit nga foofu kay romb na ko. waaw kay xam naa papi sama far la woon sama ex la jànk ndax tegoo loolu pour bañ ma dugg rek. xame nga ma yooyu mais xam nga problème bi lan la man dafa fekk ni nit ku loo ma wanul rek man mënuma laa juger ci cas boobu damay jàpp li ma wan jusqu'à preuve du contraire mais suñu waxantee dëgg rek moom papi wanuma loolu. waaw kon wol contraire mu ñëw non papi wanuma loolu jànk. xam naa ne papi mii baaxul de te nee naa junior nag mu def choix entre man wala papi su ma sañoon daal ñu def loolu. li may njëkk a wax mooy alhamdulilahi rabbil alamin ndax boo demee ba choisir que ne léegi màgg nga dangaa bëgg a demal sa bopp dama ciy sant yàlla bu baax lii rek laa doon ñaan yàlla sama àdduna teeti nit ba mu xam yoon bi ba mën a demal boppam comme que nag yaa dem ba jël sa initiative bopp daal ni carrément dangaa bëggoon a jël xaalis ñu diviser ko en deux nga jël sa wàll ma jël sama wàll junior man du ma séddoo ak yow li ma préféré woon sama àdduna mooy xalal la yoon ba nga yaatu ma bàyyi la nga dem. yow yaa ngi xalaat yow papi ak junior xam nga ni mel gis nga ni mel. diggantuwuma ko sax yow soo bëggee junior dina ma jaaxal de parce que papi ak junior ay xarit la nii duñ ay xarit ay doomu ndey la nga bëgg a dugg seen diggante def nii féewale leen jànq loolu dama ko seetaan. xaritu délinquant loo koy doyee mais nit su bu nee nga daw ko kañ lay baax. ah man de xam na baaxam du baax waaye xam naa daal délinquant la te man soppuma ay délinquant du ma nag délinquant yi jànq nekkul ni nit su bu nee danga koy daw te man dëgg fa neex yàlla lii nga wax ci papi jëlee na ma kaw de te sax nag bu demee ba loolu nekk man damay nangu. waa xam nga lu tax damay gën a am opportunité ma dugg gën koo génne ci vie boobu incarné ko sama vie su dee dafa bon délinquant ñu tëj ko mu dund lu metti jànq dama koy jëlee ci rythme boobu indi ko ci beneen niveau laa koy indi. amouru feeraay da nga yor amouru feeraay. waaw d'accord li gars yi naan nam sa yabu su ko sa ba wax nga jël. à tout moment mën nga rendi nit de. papi maa ko choisir ma de maa ko bëgg. demal yaa papi. jànq papi maa ko bëgg. ak ku bëgg papi man di bëgg mais li nga wax aussi sànni ma ko de dama ciy bàyyi xel ba gis li may wax. yaa xam nga su boobaa nag dinañ ci débat. pare naa si man li ma naqare laa la doon ñëw di wax si ndekete yow ay mbëggeel topp na la si. waaw yaa xam mais daal papi baaxul biir baaxul biti délinquant la bandi la capable la coupable la te yow yaa ngi nii boo amoon rakk bëggoo ko violé. boo tëddee nga xalaat bu baax ci li ma wax maa ngi dem jërëjëf. mais est-ce que loolu boo gëstoo ba ci biir ndax dëgg la. yow kuñ ne ràpp tëj looy laajee dëgg. mais ñun tëj ñi ay 10 ans 20 ans de prison te defuñu dara bari na jànk. waa léegi ne solo robu avocat nga dem xoolal ma. non non man man ñi wax ma rek ma gëm moom dafa fekk ni judduwaale mu ko tudd moo ko màggaale. népp ma nitu benn nopp de. waa léegi pare naa si maa ngi woon di la wax sama xalaat. waaw loolu ngay def ndax li nga wax nii rejeté wu ma ko waaye téewu ma ko parce que man li ma wan nii li ma wan nii muy nit ku correct nit ku gëm liggéeyam dal kii en plus de ça li ma gën a neex ci moom xale bi li ma gën a dugg ci moom daal jànk mooy bari bu wax. ay yàlla suñu borom. ci li ma wax mën ma koo gëm des fois bu ma jaaree nii si junior ba xool ko mu fenetal noonu sama xol bi day sedd lu ma naqari woon daf may neex jànk mënu maa gëm loolu bu doon dëgg sax duñu ko gëm. kon mën naa obligé noppi nga wax. xam naa sa fleur daal loolu ngay def ndax xam nga ni amu dafa foofu te loolu gëm ko. kon bëggante nga. bu baax bëggante nga ak délinquant. lan nga xalaat. dana la violé de dana la tëj. man mii. waaw waaye fàttoon naa ne yow moom bu violé am ñaa koy violé waaye dans tous les cas daal ay délinquant ngeen di doon te bu boobaa man ak yow duñ ànd la moo ko junior laa lay wax da nga def choix ànduma ak papi kuy ànd ak papi bëgguma la. yow daa mel ne sa amul si papi dafa def ba tey parce que weesuwul mu nekk ak keneen nga bakk retour dikkaat dafa mel danga koy yàq jàng xamee mu la lool de. moo tax yaa ngi contrôlé. non parce que lii nii ngay wax ni man xaw ma ko. demal vérifier ko. avec le temps dinaa si xam dara parce que nit du la nëbb boppam dana ñëw
xam nga jikko borom moom bu la bàyyee ci buntu kër gi dugg boo ko jël siwul mu ñëw boo ko jël see mu ñëw. kër gi danga ma ko dul ba xam nga ni Papito mi ngi màgg il est temps nag mu jot ci alalu bàyyi xaw ma loo ci nar ak loo ci namm la waaye bëgg naa këyitu kër gi moom nga teg ko sama loxo kër gi du sa kër bàyyi Papito la dégg nga baax li ma la parce que dafa mel ne am na loo ëmb daa nga ñëw di wax ak man di n'importe quoi tey nga di ton bi man ci ful laa ko fay ak lu yàlla dégg la moo tax ma ñëw wax ak yow boobu ba léegi këyitu kër nga may wax waxoo ci miraas bi waxoo ci leneen këyitu kër gi moo ma ñor këyitu kër gi dong moo la ñor waaw ci laa lay waxee dëgg nag tey nga xam waxal dëgg xanaa xamoo li xew ci dëkk gi yëpp man xam naa ko li may wax Aliou di wax moo fi am man xam naa bu baax a baax que ne grand bi jurul Papito juru ko tey juru ko suba te am naa ci information yi wóor ndax ci làmmiñam la génne waxoo dëgg ci làmmiñam la génne xam nga bu baax li ma wax dafa dina jàppale nit ñi ngay nax ma yàlla mënoo ko nax te man xam naa bu baax li ma lay wax moo bëgg a xam ko nag sa xalaat ko ñu wax la dernière fois may détaillé xam nga bu baax li ma lay wax waaw Malaw nekk yëngu maa ngi nii dégg naa la de ak xol bu tooy ah sant yàlla fi mu toll nii sama xol baa ngi mel ne wane gu mbott déet waay damay sëgg sax di dégg ni mbott yi di jooyee ŋaax-ŋaax gisoon ma lool ay na wax ju neex ju ma yeewoo lu mu doon sa jarbaat nday saw gis naa baayam gis ndayam gis maam gis ay magam ak i rakam ah lu ma leneen ma jàppal nan la bis heure boo dikkee ñu may la yàgg naa man du ma def caaxaan yow doxuma ci caaxaan kayit bu weex bu baax na nag kayit bu weex bu baax yaay say kayit bu weex bu baax na ci yow dama koo ñemewul moo tax nga jaaju ñemewu ma ko jaaju rek dem daal soobu ñemewu ma ko ne yuru ne lay sarax ci biir bi léegi man dama koo ñemewul ñu toll moo tax ma ne naa ñëw wax la ko waaw ban bi sa rafet ñu jàpp ko ñu may ma ko ma teral ko ñu ngi ci ab xanaa dimanche rek لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يلا بور بيا كباق غاينا جاي بارا واتش دغ مام توسور رك ميغي تي ويتو خرمي مام جاخلنا ها مام دار يانا ساي رك مو ñew ma ciokas ma dem yana mom daf ma bëgg nek suma xarit ha assalamu alaykum ciao عليكم السلام ko jegam ko galle ha tutto ko karman etol hay bi mbot atit o matu o kale ko karmom tede karmom mud lol salam alaykum عليكم السلام akid gam ayo ay gam namnal de ay man nam na ci yow trop yow godi giso ko hadi to gal ha ay man maa ngi fii léegi ah yow ma fo wala ay marhaba alhamdulillah ko tarbani man yow yaa ngi say ba de ah nga wa yow na yow man ma guddoon la gis ci daralu kunjaat ba maire bi doon jaay foofu ceeb ah maire boobu maire boobu ak mu mën a togg ceeb ma de gis nga boobu nee naa ko dana la yóbbu Mauritanie nga defar ko ceeb yow ma gis yow nga def ko loo kam ci bu tax ma dëgg yow yaa ngi sos ko lekk nga wax ma ñoom seen façon yi moom façon la ba yun bëgg xam nga ñun jool yun bëgg bari na ñun boo ñu gisee xam ne dañoo bëgg yàpp dañ koo bëgg nga la ñun ña nga ca xam ne caw jug la ñuy dunde ñun wata boor lañ bëgg
yàpp bi nga jël sotti ci li sànni ci ndox ak xorom ba mu ñor ba doon wata bor boo ko besee muy si la bàyyi li ngay def ñu ne géwal la nii sax maa ngi xiif ceebu jën bu xaw coy ñun am jën yu mag am soos kaañ Sëñ Bamba am bëgg cewet yàgg na danoo bëgg lu baax de bilee ni saa ngi daan ñu defal yaasa bulet jaa ñu xal-xal yi ni saa ngi defal ñu ceeb yàpp bu ne muut def ci njar mu sedd buy attaaji tege nee ay waay pos bi tege nee loolu daa xam lu baax de daa xam lu baax waaye la di sangu ba set di sol lu rafet di xel yu neex yàgg na ñu toll waykat yi ngay gis ñii yëpp ñu Sénégal waykat yi fii ne yu bari yi ñu xaj bi yëpp ay géwal moo tax ñu mën a sañc waaye nag naa la yëgal ñaar nag yi moom yàlla da leen teral wakkatu moom yéen a ko moom seen mbira barke Sëriñ Bamba loolu yéen a ko moom wakkatu yéen a ko moom Lamine du ma sa morom mais nam daal de maa de raw gën a gis de alhamdulilah bu tekkaama maa ngi nii rek dallaade maa ngi nii rek ci kër gi yaa ngi fi kon yow kam ni bu la fekkoon Mauritanie nga war a dakk kan yi ñu ñëw maa ni léegi moo ko numéro tani léegi fii la ko nekk wallahi de nekk si jàmm ak salaam moom woon yow léegi bu fekkoon ne nga nekk ci àll ba nekk di sàmm man sàmm laay ma ku ne xam ne pël àll rek la ko xam nga la naar ma bu jonkane doo laa bu dégg naa lool de maa ni waxul dëgg la ko wax dégg naar bu jonkane du maa ni waxul dëgg maa ni dégg naar am ket du Ahmed bu Sraba mi yow tuwaay kam naa lépp maa ni naan mais kar mi wat foot léegi kar mi am bu ñuul bi ban bu ñuul bi bi mooy Gaynde Njaay mbara wàcc mi ngi doon Gaynde Njaay mi boolaat gàlla de te moom kar yi dañu am heure heure montre waaw xari dana am montre rek ak la mi boolaat gàlla tutoon a bidaat fii de am na ko jox ala yaa kër ba kam nga yow yéen boobu mooy loolu mais kar mi wat foot lu mu jaar yéen ko moom de lu koy moomee looy bay ji Sénégal dégguñu naan looy ba Sénégal waaw Jamwiri waaw loolu boo ko déggee xam ne ñoo ko moom teraanga la rek loolu ñoo ko moom teraanga la boo bëggee gis kuy dundee ñaxam waaw waaw koo xam ne lu mu lekk daa lew waaw dëgg la yett am na ñoo xam ne yettu laa liggéey bay bëgg a dee lekk ko ba mu jeex nu mu tudd jaay ay fer ak ay gaweeg yooyu ñoom liggéey rek jigéen jaa góor ji yëpp a ñu ngay liggéey waaw ñu ni kenn dàq ñu liggéey waaye sama gone gi de ñu mi ngi waaj yaakaar naa ko de fii ak suba daal wala gannaaw suba waaw ndax billet bi jënd nañ ko ba pare moom baa bu demee dana gore comme gore maam dem rek war la Lamine nag jamono bii ñu toll képp koy def waaw te ji xalaat ay wor ak bañ a wor Lamine doo def Lamine daal man daanaka daal ba ma ko waxee loolu lu waay def boppam di man dafa njort rek kenn deful lu la mooy dafa njort rek man loolu bu ma ko doon bu doon nag dama koy xool rek doo ko def kon dootuma defal kenn waaw ndax naroo ko woon xam nga lan laay bëgg waaw def te yàlla tax farma bii noir blanc boobu mënul jënd ci moom wakoo dégg ma ne bii wakoo dégg wallahi da mënul jënd parce ci que yu moom ma poids ma fay léegi yow kanaa kanga man yow xanaa xam nga yow pël nga man naa waaw nga doon naar ma doon pël xanaa faat yow pour daan dem fee pour amul kaalis man lebal nga jënd kaar nga mënu ma ko jënd yow maa lépp kaalis ma ne xar bi doo ci wakkuma loolu bii bu bëggee juróom benn ma jog la juróom benn la joni yow xool nga xar xool sa bopp bii xool juróom benn junni lan bii juróom benn junni sax da ci ëpp xam nga comme fii mu nekk rek ak kii kar mi xam nga rek man fukki junni laa bugg jaay parce que ma ne xam nga xaru pël ak xaru élevage bokkul bii karu naar la mukk bii bu lekkee bu maa ni waxul dëgg dana fenn la ko wax parce que yumbal ba boobu maa ni du dëgg ba léegi hal kangaadu ha duguma fàtte du dang ma fàtte fàttali gàmmu ma di tijjil kar mi ma kool maa ni taxawal gis nga Gaynde Njaay bi fukki million boo ko amul du ko yëg nga ko dégg yéen xam nga yéen di ngeen soof lan la di ngeen soof lu tax ñuy soof ndax xam nga fii ngeen def lamp fii nga xam ni tey bu nga amoon gan fii nga ko waroon dugal mu toog et tey ngeen jugal fi kar yi bugul doog ci maay ni nit ñi maa ni salaamaaleykum xam nga yéen xamul waloolu xar pël xamul xar gis nga xar bi xaru élevage la ay laadum lay doon xar bi da nga ko defal ventilateur di ko defal lampe am na télé sax da ko seetaan di ko defal ay mbir mbootal da docteur sax dafay ñëw mu wisit
ii halkaaw ñu fee kar bi ñu dugal sàkket dugal nag ñu bàyyi foofu léegi man kar suma wax du bari kam kubbil ma kool kar mi maa ni xoolul ndax mënul ko jënd barke yu mal baab di nga kubbi ma kool kar mi wala sa juróom jur yi nga ma am loon daaw nga fay ma ko yàlla wax gone gi lim ma woon daal moom laa gis yàlla baax na ku def la la war waaw am la nga war ku deful la la war tamit yow la rek baax na man moom daanaka da xooluma ci lool man de xam naa ne maa ngi xooluma yëg ci ay delloo njukkal ak yooyu sax man moom xam naa ne maa ngi yëg kër ga déet ndax neen ma ku la dig tubéy xool a jam sol nu mel déet déglu ma tey moom sa jarbaat boobu xool naa lim sol ni mu mel dama laa bëgg am lu ma la ñamal loo may ñamal bala ngaa xam nu mu mel tey da ngay yendoog man mos ceebub law be nag sama place bi boo fi ñëwee dafay mel ni dal lay dàq ay la mel lan la xanaa da nga yaakaar da nga am loo dégg ci man dàq ñu ma damay pare sama bopp comme lan bu lay mooy gone gu ndaw di lawbe tàddoon na ca gannaaw demal ca saal ba pare sa bopp lu ko may mu rey la waaye tiglu ma da ngay añ ba suur ma ni kii dama nangu mu dem de doo dem da ngay añ ba suur doomi ñu toog naan ataaya konaaga laay seeti waxtaan ak moom xool nu ma jëlee ci weer wi donc maa ngi fi jaaram rek waa kaay des na Lamine keroog da nga maa def mu doy waar maa ngi ñëw damay xool doomi konaaga rek maa ngi ñëw Lamine diglul ma wax la yor naa xaalis fi mu toll nii maa ngi ñëw teral la ndax sa jarbaat Lamine boo ko deful damay yàq de man sax boobu dama la ko may teg ci juróom junni maa ni xanaa gisul kaaf gi ban kaaf kaaf gi sa ginnaaw balla gësal sa ginnaaw ah garde ñeme ngi noonu ah mi mboot ñaw waaw kam ubbil bii ma kool maa ni xaar mi mënul ko jënd barke yu mal baab di nga kubbi ka da koy génne garde génnal kat bi ma cor ndiyam léegi barke yu mal baab nga génne ko ma cor ndiyam maa ni léegi xanaa jënd force la jënd par force comme nga jokko juróom benn junni nga jokk ma kar ma dem maa ni xaar mi di jar fukki barke yu mal baab boobu ko jogoon ma ku tayaa yum léegi du hal kangaado barke yu mal baab nga wax man ku tayaa yum léegi maa ni xaar bi yow mënul jënd ci yow wa ko dégg da ngay kat du dégg nga ma fàtte xam nga ni daral daaru jolof ba dungaloo naa foog ndiyam moom yow xam nga loolu maa ni daaru jolof ak Louga bokkul léegi waxtu jafe-jafe xam nga man aw ma temps déedéet suma client yi dañ may kaar ma tijji kaar mi yóbbu ko doo laal naat maa ni léegi taxaw suma xoolee bul ko laal suma xar barke yóbbal baaru kar maa ni jaayi la ko xar mi da ko ko dégg ah taxaw du da nga fàtte bii ah fàtte waaye ko des ah taxawal maa ngi taxawal waroon nga taxaw kasrama rek anta Seydou Malunga ndax mari kabbi jaayi li wax dane moo jaay wallahi ne du ko jaay tey du ko jaay lëg te wallahi boo ñëwee fi ma ñusule ba nga xam ne sauf ma ni jàll caare xari gay na njaay nga ni juróom ñetti jun waay xam waay tàngali suma yaram ñu teg ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko